لم تزل في ضمائري لقد تختار لك الأمهات والآباء. maa ngi jógee Gambie ñëw fii su ma yeboo ne maa ngi fi jógee woon 75 ñibbi waat Gambie yàlla def na nag at yi passé su ma yaram seddutoon ñëwuma waaye ren moo tax bi ma ñëwee dama wax fi ma leen dal ne leen dama ñëw aj si ba tax na lépp farata yoo xam ne yii waroon naa ko def rek ci Medina def naa ko fi def naa fi hadara wasifa yi benn rawut ma ci mawlud bu mujj bi it maag Cheikh Baba Lamine ñoo dendee loolu moo sant naa ci yàlla tey jii mu ngi mel ni tey place bii ci biir Medina tey kenn njëkkut ma fi maa ngi sant yàlla loolu ci tur bi nga xam ne moom lañ ma tuddee muy Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ak jóg gi nga xam ne jógee naa ko Gambie ñëw fii aw ma fi benn coono fi ma ne woon ñu ngi may tontu loolu ñu ngi ñuy toppatoo ñu ngi wax ne réew mi yan yàlla def fi jàmm. alhamdulilah sant yàlla ndig bàyyi moom ñëpp a ko bàyyiloo alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin depuis suñu yaay ba si suñ papa yi ba ñun sant yàlla ba mu bari te man mii man waa Gambien laa waaw man suma raka fii lay sëy waaye dangaa gis balaa loolu yëpp di am depuis suñ maam yi ba si suñ yaay yi ba si suñ papa yi yëpp fii den daan ñëwee gaamu ba yàlla jël leen yenn na leen yàlla yërëm te xare aljana te ñu tamit ñu suñ tànk nañ ñoom sañ tànk nañ toppa ba tey waaw ñun itam suñ neexee yàlla xanaa ba yàlla génnee ñu fi de yow waaye ñun at bu jot ñun dañuy ñëw fii gaamo te gaamo gi neex na suñ ñëwee ne ñoo yaatal ñooñu yëpp génn sañ kaw lalli abal ñun gan yi dañoo lekk naan macha allah yan na leen yàlla defal jaama. waaw macha allah xanaa di rafetlu surtout ni mu commencé nii di ko rafetlu bu baax a baax te di santaat bu baax a baax Maulana Cheikh Ibrahima parce que daanaka mën nañ ne lii yëpp moom la ba muy samp gàmmu gi fii yaakaar naa ni bayal kese la woon tey jii yaakaar naa ne bu ñu demee ba gàmmu gi mel nii tey yaakaar naa ni dañ koy delloo cër boobu rek parce que fii tey kulli doomu aadama bu fi ñëw rek yaakaar naa ni Maulana Cheikh Ibrahima moo la fi indi moo ñu ñor ñun ñëpp tey jii ku ko fi toogal moom la ñuy xoolee comme baay muy suñu papa maay mii di rafetlu taxawaayam di rafetlu toogaayam di rafetlu ni mu jëlee mbir yi waaw vraiment macha allah. gàmmu ren bi daal Anto ñu ngi si kontaan di gërëm yàlla di ñaanal xalifa bi yàlla may ko wér gu dal fanam defal ko mbooloom mbokk jullit en tout cas daal kontaan nañ bu baax a baax gàmmu gi am na changement bu baax a baax ñu koy gërëm di gërëm ñëpp di gërëm suñu imam bi ak suñu porte-parole Cheikh Maay ñoom ñëpp daal di ñaanal suñu wasila Baba Lamine Niass yàlla may ko wér gu dal fanam en tout cas daal kontaan nañ bu baax a baax si gàmmu gi kontaan. ñu ngi ñaanal xalifa bi yan yàlla guddal fanam te yàlla yombal yoon wi suñ waruwaay ñii ñëw léegoo-léegi daal tolof lañ di am ci yoon wi waaye bu ñu sañoon pour bu set rek ñu ñëw ko ci barke yonent bi loolu yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal ci barke alquranul karim ñu ngi ñaan itam li nga xam ne moom la ñu yam moom na rajo bi am mooy lii ngeen di jotali yan yàlla jotalal leen yéen it seen mbir ba fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla mën na ko ci barke Baye barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim sant nañ gërëm nañ bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. daanaka mën naa ni xalif boo xam ne la jeunesse lay doxee boo ko xoolee jeunesse lay doxee daanaka lépp lu ëpp ci ay mbébétam yaakaar naa ni jeunesse bi la dëkkuwaay bi yaakaar naa ni li mu projet yi mu am yëpp yu ci mel ni yàkkal dëkk bi yaatal place bi gën a defaraat gàmmu gi jumaa ji ñu gën koo defaraat yaakaar naa ni kooku yàlla na ko fi yàlla bàyyi rek ba mu mottali mbébét bi mu mbébét. alhamdulilah am na diina te itam wone na ko waaw te ñëpp a kontaan suñu muy waxee waaw yan na ko yàlla defal jaam waaw lu mu bugg a moo ko xam yan na ko yàlla defal ak ñu jiitu ñëpp ñu leen a ñaanal waaw yan na leen yàlla defal jaama ñu ni tamit ñu yaaga di leen a ñaanal waaw te ñaan rek nañ dese suñ diggante waaw te yan na ko yàlla def itam waaw te ñun Gambien ni yëpp a ñëw fii ñun léegi ñun am nañ fi juróomi fan ndik lan kontaan ak bëgg
waaw tey tamit bugga suñ maam baay itam ba mu jeex tak waaw. taxawaay moom wax dëgg yàlla taxawaay bu yàlla gërëm la parce que gàmmuk daaw gi rek maa ngi koy waxtaanee ak léegi ak sama booy ma toogatoon ne am na changement bu baax par rapport ak sigarkat yi maanaam ñuy dalalee gan yeeg saar yooyu noonu changement bi kontaan nañ si daal bu baax a baax parce que da nga daan passé fu sori ñëw war a déglu say jàng waxtaan la ñu nekkee yeneen ba bët set mais daaw moom changé na bu baax te ñu ngi ñaan yàlla mu yokk yàlla guddal fanam yàggal ko suñu kanam barke yonent bi barke Seexu Tijaan barke Seex Ibrahima Niass ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen gërëm yéen bu baax a baax. من كريم آباؤه القرآن